المصطفى المنتقى المجتبى عنيت الكريم شفيع النزيه هو bu ngeen bëggee jot suñu vidéo da ngeen di abonné suñu chaîne YouTube Sàmm Xasida TV nga bës cloche de notification bi pour bépp vidéo bu dugal da ngeen ko wakiilu ajiru borom Tuuba borom njaareem Seexul Xaadim Seex Ahmadu Bamba ana ku sopp Xaadim al Mustafa jàmbaar ja yaay kenn ku wecc mbooloo buri jaal yépp dajaloo Sëriñ Tuuba yaay kenn ku wecc mbooloo buri jaal yépp dajaloo nga wat leen amoo ko nawloo fii ci duniya ak ca aljana keroog la naan maay xaadimum rasuuli fii soodaani maay ramu xarnu bi hani niiraani keroog la naan maay na ma dalub lislaam man sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu santanu war banu amee ku mel ne daam Mbàkke mu ni bëggal ci Mustafa ci xasidaam sunu cant ak yow daam jiitu na duniya kunta xadimuna inda rabbiya fa nga nu jëmee gën fa nga nu jëlee saahibu safina lillahi taala tisbaari jeewal lañ ko jox médaay ma njool ma kanaan ko doxal foo geesu gis ma tisbaari jeewal lim defar ci diine kenn mënu ko lim xabli yawmi diini tisbaari jeewal ku dem fa bii ba xam ne Sëriñ Tuuba du maasu ngéew ba tisbaari jeewal ku xam bootam ma dooni Sëriñ Tuuba diraas maroom ma tey ma bàkk la yaaram bi yàgg nga daan magi maam Cerno Ibra Faati magi Sëriñ Mandumbe wasiidi gaawaan bàyyi Basiiru ak Baara wa Abdurahmaan Maymuuna ak Faatija wa asu gaawaan guur ga demoon Sarsaara fa Bani Daymaan wane fay xar baax feeñal fay keemaan naar ya naa Seex Bamba ñëw na kumar na ñëw naan daa jiite Sodaani njëloo fa diiwaan masrixeek wa maxribi alu baydaan ñépp ne ku mel ne moom mësul ñëw fii samaan bëgg gu mu bëgg Muhammadu Rasulullaahi moo tax mu feeñ ci insaan kiimaan la gu fi ñëw gu àndaale ihsaan bu doon weer ci biir weeri kon mooy Ramadaan mbaa safar mbaa weeru gàmmu mbaa weeru saxbaan bu doon wurus ci biir wurus yi kon moo di marjaan mbaa yaaxut mbaa lulu ya nekk jinaan jaaxal na paab ya doon boroomi roon tuubloo na bursiin teg caram loo mbaaxaan rajaayi naa mal jaayi naa wa seyxina Ahmadu Bamba najaatina wasiilatina wa seyxina Ahmadu Bamba sëriñ bi barakatina darajatina Mbàkke wa seyxina Ahmadu Bamba islaamina salaamina wa seyxina Ahmadu Bamba jannatina junnatina wa seyxina Ahmadu Bamba moo doonu Rasulullaahi salla alayhi moo doonu Daawuda moo doonu Muusaa Kalim moo doon it Isaa ibnu Maryama liggéey ba mu liggéey woon ca géej ga àndut ak kenn lu dul alquraan ak daa ak xalima lu dul jundulaayi xaalibiina te ñoom kat ñoo sant woon
ànd ak moom ndax borom maqaama la kon kay santanu war ngir sëriñ bi mbég la fii fi dunya mbég la fa diggante ba su ëllëgee mbég lay doon bisub qiyaama xanaa yëgoo ne jamono ji jamonoy Bamba bëgg sëriñ Tuuba xanaa yëgoo ne jamono ji jamonoy Bamba bëgg sëriñ Tuuba mooy maye salaama man sopp naaw yoonam moo jublaahi yoonu murid wi moo jëm ca siraatal mustaqim sëriñ bi ni ma xawsuna ni ma seyxuna ni ma seyduna Ahmadu Bamba. di leen ziyaare di leen ñaan ngeen wéy di abonné ci seen YouTube bi di Sàmm Xasida TV ak compte TikTok bi page Facebook Sàmm Xasida TV ngeen abonné ci insha allah rabbi bépp vidéo bu dugal di ngeen ko mën a insha allah abonné leen gaaw Sàmm Xasida TV ci xasida yi di partage di like moo leen koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi te abonné wooti maa ngi lay ñaan nga abonné insha allah rabbi maa ngi koy sàkku baax a baax da ngay abonné cliquer like insha allah ñu gën a mën a wéy liggéey maa ngi leen di jaajëfal baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi seen bi yëpp ak ñi jàll di seetaan vidéo yi te abonné woon tamit maa ngi leen di siyaare baax a baax te di leen ñaan ñu abonné insha allah Sàmm Xasida TV ci xasida yi rek insha allah rabbi da ngeen jëf